ndax moom yàlla ku ñeewante la jéggale waakoon la ci nit ñi. sayaqulu as-sufahaa'u mina an-naasi maa wallaahum an qiblatihim allatii kaanuu alayhaa qul lillaahi al-mashriqu wal-maghrib yahdii man yashaa'u ilaa siraatin mustaqiim. nit ñu kan suñuy matadi danañu wax ne waa ñii lu leen wëlbati fàbbe leen ci xibla gi ñu daan jublu. booba julli ñi dañ doon jublu ci baytu maqdis ba yàgg ñu wëlbatiku di jublu ci kaaba gi, moo tax ñu wax loolu. moo tax yàlla yonente bi neel yàlla moom penku moom sow mooy gindi ku ko soob jëme ko ca yoon wu jub wa. wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. noonu lañu leen defee yéen jullit ñi xeet wu digg doomu di tànneef ngir ngeen doon seede nit ñi. yonent bi itam doon seede ci yéen. xibla gi nga nekk nag defuñu ko lu dul mën ca xàmmee kay topp yonente bi ak ka koy dumóoyu. mu doonoon lu diis lu dul ci ña nga xam ne yàlla gindi na leen, te yàlla de sànk seen ngëm taxu koo jóg, ndax moom yàlla ku ñeewante la jéggale waakoon la ci nit ñi.